teg ko loxo ba nga xam ni lépp lu ci bëgg rek incha allah yàlla dina leen ko yàlla motal. waaw taxaw seetlu bi tey lan la rek mooy kay ñaari député PUR waaw ñi amoon ak problème Ami Ndiaye ñibbi mais nag tey xel tee na de xel tey nag mooy est-ce que ëmb amoon na foofu man ñun loolu mooy question bi quoi. waaw beneen bi si topp mooy tamit affaire paraxee nañ ko te dañuy leer bu nekkoon député Benno Bokk Yaakaar la coole du agsi fii mais nag li ñuy wax sax fois rek kumba am ndey la ak kumba amul ndey mais sénégalais ñi ngi xool te xam nañ ni Macky Sall ay weer moo ko fi dese kon na dem ak jàmm rek incha allah. waaw beneen bi si topp muy Pape Alé Niang ñi ko jegee nañ taxaw rek pour mu mun a lekk mën a naan quoi parce que nguur gi fi nekk nii ñoom buñ sañoon bu ànd ak ñoom dañ lay saaxal pexe dootoo exister te Pape Alé Niang nekk na ku jàmbaar nekk na koo xam ne si day taxaw di wax fu nekk taxaw na fa wax lépp luy dëgg génnee na ko xeexal na Macky Sall ba mu falu Macky Sall tegul si yoon mu taxaw di ko dénoncer Macky Sall pare pour faagaagal kon naka Sénégalais yi jàppale ñu soutenir ko nga xam ne jege nañ ko ñu fexee ba mu kii ñu xool ni ñu koy fexee génne si kaso bi loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi.